بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku daaray taarixul islam, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ni mooy daaray taarixul islam, di ci def ay fàttalante ci li nga xam ni mooy taarixul islam. ñi ngi yemoon nag ci Muawiya ibn Abi Sufyan, ci lañuy desandi. tey lañ koy mottali bi idnillahi taala li des ci wàllu dundam. ku ne xam na ni Muawiya ibn Abi Sufyan mooy buur bi njëkk ci buur yi. moom moo jëkk a nekk buur ci buur yi, maanaam nga xam ni non seulement moo jëkk a nekk ci buur yi, wante mooy buur bi gën a maandu ci buuru jullit ñi. la jiitu Muawiya loolu xilaafa la dañ koy tudde. après Muawiya nag maanaam xilaafatu nubuwa dañ koy tudde. après Muawiya nag li ci des maanaam wàllu buur la. am na riwaaya bu ñëw boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muawiya dafa ni maa xamalani ala alxilaafati illa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in malakta fa ahsin. Muawiya nee na man de li ma gën a poussé ci xilaafa gi sax mooy yonent bi moo ma waxoon bu yàgg ni ma heure boo demee ba nekk buur na nga rafetal. Bayhaqi moo génn xadis bi, wante xadis bi am na jam nañ ko, wante nag am na ay shawahid. xadis bi jam nañ ko. Ismail ibn Ibrahim moo ci nekk, wante am na yeneen shawahid, mooy am na yeneen xadis yoo xam ne yoo xam dafay dëgëral, day dëggal wax ji. maanaam yeneen bi dafa waxoon Muawiya ni ko heure boo nekkee buur na nga rafetal. effectivement Muawiya nag rafetal na lool, rafetal na ci dundam, rafetal dajale na jullit ñi. li nga xam ni moom moo jafe woon wax dëgg yàlla ci jamonoy Ali, loolu amul ci jamonoy Muawiya. léegi nag am na benn xew-xew boo xam ni dinañ ko wax, wante dinañ ci waxaale noonee li tax Muawiya def na ko mooy lan. Muawiya rey na kuñ naan Xajr ibn Adi wala Xijr ibn Adi, ala kulli xaal Xajr wala Xijr wala Xujur ibn Adi, Muawiya rey na ko. léegi nag lu tax Muawiya rey Xajr ibn Adi, loolu bokk na ci borom xam-xam yi li nga xam ni moom la ñu koy jame. bokk na ci lu tax Muawiya rey Xajr ibn Adi. Aïcha sax nee na ko Muawiya lu tax ngay rey Xajr ibn Adi te moom mu doon ku baax. léegi nag lu tax Muawiya rey ko ibn Adi. Xajr ibn Adi dafa nekkoon premièrement, Xajr est-ce que saxaabi la wala taabii la? borom xam-xam yi wuute nañ ci. li gën a wér mooy taabii la, comme ni ko Buxaari waxe, comme ni ko Abu Xaatim waxe Ar-Razi, ni maanaam liñ gis mooy Xajr ibn Adi moom taabii la. am na nag ñu ni saxaabi la. ala kulli xaal, ndaxte Xajr ibn Adi ni mu doon jëfandikoom mooy wane ni du saxaabi, taabii la. dafa nekkoon koo xam ni moom dafa musta d'accord ci Muawiya nekk buur. dafa mës a opposé wu Muawiya moom dong nag. daanaka moom ci Ali la féete woon, wante
bi nga xamee ni Xasan kii moo gën a féete ci Ali lépp wante Xasan nga xam ni Xasan jox na xilaafa gi Muawiya jullit ñëpp daal di dajaloo ci Muawiya nekk ak ñoom nekkin wu rafet wante Xajr ibnu Adi moom da cee beddeeku Xajr ibnu Adi bi nga xamee ni fële ca Basra booba nag Ziyad ibnu Abihi ka nga xam ni moo fa nekkaloon Muawiya gouverneur am nga xam ni moo fay xaakim bi daf doon xutba àjjuma benn bis di xutba ba ci digg ba Xajr daal di jóg di ko perturber naan ko dañuy julli xutba bi doy na xam nga loolu ci président réew mi ci koo xam ne mooy njiitu réew mi nga jóg di ko perturber di ko naan ko julli jot na mu continuer di maanaam faalewu ko te Xajr ibn Adi mi dafa mësa di maanaam di influence nit ñi ci nañ xeex ak Muawiya loolu lépp dafa ni pat maanaam Muawiya ci li nga xam ne mooy maanaam lewetam dafa feeñ ci lu bare Muawiya wax ko dara moom musta jàpp ni Muawiya dafa war a nekk nji dafa mës a wax ni mbir mi daal Ali ci waa kër Ali ñoo ko waree waaye Muawiya yoonam new ci Muawiya mësu koo tontu ci loolu wante nag bi nga xamee ni nekk na di wax ni ma wax ni moom taabii la comme ni ko Buxaari waxe taabii la Abu Xaatim waxe ko noonu Ibn Hibbaan it nee na ko gis def na ko ci nit ci taabii la Ibn Saad def na ko ci def na ko Ibn Saad moom da ko def ci tabaqal ula ci ahlu Kuufa ala kulli xaal taabii nekkam taabii moo gën a wér léegi ñu wax ni moom Xajr ibn Ali ki Muawiya rey laay wax rek léegi nag bi mu waxee ni julli jot na imam bi di xutba kooku loolu du yoon nit di jóg di jàkkaarloo imam naan ko dañuy julli yenent bi dafay tere bu imam bi di xutba bul wax sax sa morom naan ko noppi waxuma na ngay jóg di perturber imam bi mu Ziyad ibnu Abihi continué di wax mu daal jël xeer commencé di ko sànni foofaat Ziyad deful dara dafa bind lettre ca Muawiya rek ba pare mu ni kat Xajr ibnu Adi mi ngi perturbé mi ngi yàq mi ngi def li léegi nag Muawiya daal di woo Xajr ba mu ñëw mu ne ko lu tax ngay def li Xajr tamit daal di gën a fettal ci kanam Muawiya gis ni kii kon bu ko fi bàyyee nii dana yàq liggéeyam dana tàqale jullit ñi te yeneen ci bi waxoon na daan ni man ataakum wa amrukum jamiun ala rajulin waxidin yuridu an yashuqa asaakum aw yufarriqa jamaatakum faqtuluuhu yeneen ci bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam daan ni képp koo xam ni ñëw na ci yéen képp koo xam ni dafa ñëw fekk yéen seen mbir benn la benn njiit ngeen am mu ñëw bëgg leen tàqale ray leen ko am na riwaay bu naan yonent bi ni innahu satakunu hanaatun wa hanaat faman araada an yufarriqa amra hadihi al umma wa hiya jamiun fadribuhu bisayfi kainan man kaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni yàq ak jalgati dina ami wante képp koo xam ne ñëw na bëgg leen a tàqale di yàq seen biir te fekk seen lépp ngeen def ko muy benn bu boobaa kookee na ngeen ko dóor jaasi ak ku mënti doon nag Muawiya foofu la ko teg Muawiya daal koy rek bi mu koy rek avant mi koy rek mënu ko daa bëgg nga takk samay loxo ba bu ëllëgee dinaa la yow yawmal qiyaama Muawiya ne ko man bu ëllëgee man maay la yow tamit da ngay la man tamit damay la yow yawmal qiyaama moo tax biñ ko reyee Aïcha daan ni Muawiya aqatalta Xajran lu tax nga rey Xajr Muawiya ni ko yaa ummal muminin Aïcha lay wax inni wajadtu qatla rajulin fi salaahi nnaasi xayrun min istixyaa'ihi fi fasaadihim
mu ni yow yaa ummal mu'minin yow yaayu jullit ñi yow Aïcha damaa gis ni ray kii ray kii nga xam ni nit ñi gën a nekk benn jullit ñi gën a nekk benn moo gën ñu koy fi bàyyi noonu rek jullit ñi di yàqu l'islam bi di yàqu moom ñu rey ko te kon gis nga Muawiya da koo teg fu leer nañ ñi ni moom mii kat dafa jóg di yàq di shaq asal muslimin jullit ñi seenug bennoo la bëgg a yàq mu rey ko te yonent boo xam na ko ku ñëw bëgg a yàq seenug bennoo rey leen ko léegi nag après mu daan ni da'uni wa xajaran xatta naltaqi inda allah léegi nag mbir mi mooy bàyyi leen maag xajar ba ma tase moom ci yàlla amul problème man ak xajar nee na dafay layoog man damay layoog moom ci kanamu yàlla bàyyi leen maag xajar ba ma tase moom ci kanamu yàlla foofu nag li ñuy wax mooy Muawiya benn maanaam xadis bii leer na nañ mu teg ko ci xadis muy ni mu fekk ni li mu wax noonu la amee kooku ñaari tuyaaba la ci am wala mu fekk ni juum na njuumte gi benn tuyaaba lay am parce que dafa ijtihaad léegi nag nañ dellu ca Ousmane dellu leen ci jamonoy Ousmane xam nga Ousmane ña ko rey dañoo jëkk a indi ay commencé di perturber nit ñi ci boppam mi ngi mel ne waajoo yi nga xam ne moo nekkoon Sénégal di saaga nit ñi ci vidéo yi di saaga leen nuñ mujje buñ ko fi bàyyi woon ba heure bi nu muy def xam nga kii maanaam jógoon na pour yàq Sénégal buñ ko denculoon ci kaso ba léegi mi ngi continuer di saaga ay saagaam di saaga président bi non nii nag daanika la xajar doon def léegi nag bi ñu ko lu tax ñu rey ko Muawiya gis na jamonoy Ousmane mbooloo ma ñëwoon ca Ousmane di perturber nit ñi di wax lu ñaaw ci Ousmane di indi loo xam ne ay balbala ay mbir yu ñaaw ci jullit ñi buñ ko toppee l'islam dafa yàqut Ousmane daal leen di baal moo tax xool ba leen Ousmane baale luñ mujjee def dañoo mujjee def seen mbooloo loola gën a bari ñu daal di dellusiwaat ci Ousmane rey ko rey bu ñaaw rendi ko comme ni ñuy rendi xar lu tax ndaxte Ousmane dafa am lu mu waroon a faj ca commencement ba faju ko Ousmane ku lewet la woon ku ne xam na ko Muawiya nag gis ni xajar mii bu ko bàyyee noonu bàyyi ko noonu di ko bayal xajar dana influencer ñeneen dina dem bala amoon ci jamonoy Ali xawaari dana judduwaat te bu judduwaatee maanaam ñi nga xam ñoo nekk di perturber mbirum terroriste day judduwaat ci jamonoy Muawiya te bu judduwaatee dina yàq liggéeyu Muawiya ndax Muawiya def na lu kenn mënul woon mooy jullit ñëpp bennoo diggante Sham ak Kufa ak Iraq ak Madina ak Égypte ñëpp nekk benn Muawiya téye leen léegi benn waaye di ba ko yàq Muawiya daf koy rey kon Muawiya benn ni mu def noonu la tuyaaba yu bari la ci am ñaari tuyaaba wala njuumte la bu dee njuumte benn tuyaaba lay am parce que dafa ijtihaad loolu dañ ñëwoon foog ñu wax ko ñu leeral ko ndaxte mën naa am ngeen dégg ko feneen daal ni Muawiya def na erreur déedéet Muawiya li mu def mi ngi ko teg ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñëw bëgg a yàq seen diggante yàq ci jullit ñi fekk benn ngeen rey leen ko ak ku mën a doon jamonoy Muawiya nag Muawiya maanaam radiyallahu anhu wax nañ ni ci jamonoom lu ne def na lu bare teral na waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na Xasan teral na Xuseyn teral na ñu bare bi nga xamee nag Muawiya dem na ba nga xamee ni génn àddina dikkal na ko te fekk booba dani woon maanaam fekk booba Yazid nekku fi léegi dañ wax ndax li junjoon nañ ko ca jotaay bi jàll mooy ni Muawiya am na loo xam ni borom xam-xam yi yëpp d'accord nañ ci ni waru ko woon a def mooy
dénk bi mu dénk Yazid ni moom mooy toog gannaawam ko moo ko jëkk a def ndaxte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna dafa bàyyi mbir mi noonu rek ñu daal di xëy na doon na junj Aboubacar wante waxu ko muy ab texte bu leer nañ déedéet dafa bàyyi noonu ñu fal Aboubacar ba muy dem moom dafa wax Omar wante da ko wax ci d'accord jullit ñi la laaj ba pare ñoom ñëpp ñu d'accord ak Omar mu daal di fal Omar kon Aboubacar fal gi mu fal Omar ci jullit ñëpp la ñoo ci d'accord bi Omar ñëwee Omar moom da koo bàyyi ci juróom benn nit daal ni ñii nañu diisoo leen ak ñii nañu tànn kenn ci ñoom kon Omar noonu la ko defee Ousmane bi mu ñëwee moom noonu la bàyyi def la dañ ko bett ray ko sax nag Ali tamit dénkaanewul bi Xasan moom dafa jël mbir mi jox Muawiya bi Muawiya génn àdduna rek mu def loo xam nag mbir la moo xam ni bokkul ak la amoon mooy lan mooy def koo dénk doomam ñuy nag Muawiya waru koo dénk doomam dafa wono woo Xasan ak dafa no boobu Xasan génn àdduna daa wono Xuseyn ak Abdullah ibn Omar Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Zubayr ñii la waroon a woo ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo fa nekk ci doomu saxaaba yi ak ci saxaaba yi bu ko defee mu dénk leen bi comme na ko Omar defee woon wante defu ko maanaam jeex na maanaam defu ko loolu nekkul lu koy génnee ci diina ji nag xëy na erreur la boo xam ni borom xam-xam ni gis nañ ni léegi nag lu tax mu def ko mooy am na ñu ni Muawiya li tax mu def li mooy Muawiya gis na ni maanaam jamonoom jàmm am na julli ñi bennoo nañu amul ay mbooloo yu jóge fi comme ni mu amee woon jamonoy Ali léegi nag Muawiya bëggoon régime boobu continuer ci Muawiya bañ loolu di yàqu mu gis ni Yazid doomam war na koo mën a wuutu ci loolu mu jox ko am na ñu layal loolu Muawiya wante ba tey rek ñu ne loolu waru ko woon a jox Yazid ndaxte Yazid gënu faaye Yazid du saxaabi taabii la Yazid du saxaabi taabii la léegi nag ci atum juróom-benn fukkeel fekk booba Yazid néew fa Muawiya daal di woo ki nga xam ne mooy Dahak ibn Qays al Fahri kooku maanaam police ba moom moo doon njiit la ak Muslim ibn Uqba al Marri mu wax leen na ngeen wax Yazid ni ko na jël ahlul Xijaaz na leen fonk ahlul Xijaaz mooy waa Màkka ak ñooñu ndax ñoom na nga leen fonk yow Yazid ndaxte ñooñu sa cosaan lañu te képp ku ñëw ci yow jóge Màkka na nga ko teral képp ku fa nekkul tamit maanaam képp koo xam ne ku fàddulaat na nga ko respecté ci absent maanaam ci bu absenté xoolal waa Iraq bu fekkente ni bis bu nekk ñun la follil na nga folli ànd ak ñoom ci loolu léegi nag waaw lu tax ndaxte nga bis bu ne nga folli gouverneur boobu ba nga fa yabaloon moo gën ñuy ñëw ci yow di boccit junni jaasi di la ko jëmale maanaam Muawiya mi ngi woo doom ji bis bu nekk rek nay def li nga xam ne mooy maanaam jàmm ak ñoom mu ne ko waa Sham nag ñoom jëlal waa Sham ñu nekk say militant ñuy ànd ak yow bu fekkente nag am na noon yu la songu nga jëlal waa Sham nga ànd ak ñoom nga xeex ak ñoom boo xeex ak ñoom ba gañe leen bul fa bàyyi waa Sham indiwaat leen Sham ndaxte buñ fa saxee rek seen jikko dafay daal di yàqu dafay daal di soppeeku man nag Quraysh ragaluma fa kenn lu dul ñetti nit daal laa fa xaw a tiit mooy Xuseyn ibn Ali
ak Abdullah ibnu Umar ak Abdullah ibnu Zubair mu ni ko Abdullah ibnu Umar moom ndeysaan diine ko itteel moom diine rek mu ni ko Abdullah ibnu Umar moom diine rek ko itteel moom yoram néewul ay nguur ak ay njiit yooyu moom kiiw ko maanaam defu ko muy problème mu ni ko Xuseyn nag moom Xuseyn ibnu Ali nit la ko woyof moom yaakaar naa ni dafa mel ne moom ki nga xam ni moo rayoon papaam ba pare nax magam dafa mel ne loolu da ko doy sëkk wante daal xamal ni Xuseyn am nga ci moom mbokkoo xamal ni sa mbokk la te tamit am na àq gu rëy gu ne si diggante ak moom te tamit xamal ni moom ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni waa Iraq duñ ko bàyyi noonu fokk dinañ ko fexe di ko influencer ba génnee ko ni ko demal nga xeex Yazid lii yaakaar naa ko wante heure boo demee ba jekk ko na nga ko baal lii Muawiya wax na ko heure boo demee ba jekk ko na nga ko baal man de bu ma nekkee sa place dama koy baal Ibnu Zubayr nag bu fekkente ne daf laa song si di xeex ak moom jëflanteel ak moom te nga jéema ak nim rafete bu fekkente ni ñëw na bëgg a jubóog yow jubóolal ak moom loolu moo gën fuuf dereeti jullit ñi di ci tuuru dereeti jullit ñi di tuuru bu fekkente nag song na la naan de loolu nag kooku mënoo ci dara wante daal fexeel noo mëne mu jubóog yow nga def ko kii Muawiya bi muy génn àdduna lii la wax maanaam bi nga xamee dem na ba wóolootul boppam ndeysaan bokk na ci li mu wax ni ko Abu Saïd al-Makhzumi waxe mu ni Muawiya bi mu génnee àdduna bi ba génn àdduna ndeysaan am na di wax ay baatu ay abyaat shi'riya muy wax ci yàlla di ñaan daan ni in tunaqis yakun niqaashuka ya rabbi عذابا لا طوق لي بالعذاب أو تجاوز تجاوز العفو واصفح عن مسيء ذنوبه كالتراب maanaam daal day wax ni yàlla yow yàlla boo ma réglé rek sa réglé mbugal lay doon te attanuma ko loolu nag ñëppay wax loolu kenn ku ci nekk booy génn àddina wala yu mel noonu da nga ñaan yàlla reconnaître ak sa gàttañlu wante yàlla wala nga baal ma boo ma baalee day maanaam li ma bëgg mooy nga baal ma baal goo xam ni sama bàkkaar yépp ngay far loolu tamit luy kuy génn àddina rek daanaka ci yooyu maanaam Omar waxoon na lu mel nii daan ni ak a neexoon ma nekk garab ñu dagg ma bañ a jàkkal te taxaw ci kanam yàlla loolu Omar da ko wax rek ngir modeste wante Omar moom ku ne xam na ni moom àjjana la jëm comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe Muhammad ibnu Sirin dafa ne Muawiya bi nga xamee ni génn àddina maanaam faatu ñëwal na ko dafa teg lexam ci suuf di wëlbati kanamam teg beneen lex bi maanaam mu teg beneen lex bi ci suuf di jooy daani allahumma innaka qulta fi kitabik inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha allahumma faj'alni fi man tasha'u an taghfir lahum yàlla yow yaani ku bokkaale doo ko baal doo baal ñu lay bokkaale wante da nga baale leen lu dul loolu maanaam ci bu ko neexee après Muawiya daal ni yàlla
yàlla ma def ca ña nga xam ni daf lay neex nga baal leen kon gis nga Muawiya lii lépp da koy wax mu daan ni nag am na fu mu ni huwa al mawtu la manja min al mawti walladi nuxaadiru ba'da al mawti adha wa afdau après mu daan ni allahumma aqil al asra wa'fu an al zalla wa tajawaz bi hilmika an jahli man la yarju ghayrak fa innaka waasi'u al maghfirati laysa lidi xati'atin min xati'atihi mahrabun illa ilayk lii lépp mu ngi koy wax Utayba moo wax li al Utbi moo jële ci papam ni Muawiya wax na li mu daan ni dafa ni huwa al mawtu la manja min al mawti walladi nuxaadiru ba'da al mawti adha wa afdau maanaam lii de mooy dee nag moom amul kenn ku ci mën a mucc li nga xam ni moom lañ war a moytu après moo dee loolu moo gën a nekk lu raglu te mooy bàmmeel la fa nekk xat lëndëm la fa nekk nag benn imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari naar bàmmeel moom benn mu nekk dër ci dëru àjjana yi tool ci toolu àjjana yi jardin ci jardin yu àjjana yi wala mu nekk kàmb ci kàmb safara yi yàlla ci yàlla musul mu daan yàlla sama ñaawteefi yàlla nga ma ko jéggal samay tarxiis yàlla nga ma ko jéggal yàlla ci sa lewetaay ci sa lewet yàlla nga ma jéggal samay rëcc yoo xam ni loolu tëyuma ko nga jéggal ma jéggaluk ki nga xam ni maanaam nga jéggal ki nga xam ni yaakaarul keneen ku dul yow yàlla yow mi nga xam ne yow yaatu ak njéggal awma sama bàkkaar yi awma fenn fu ma daw jëm fa ngir mu baal ma lu dul ci yow Muawiya wax na lii Muawiya nag mu daal di wax ni mu wax doomam mu wax ñooñee ni leen bu ma génnee àddina na ngeen dem ca sama almuwaar be kooku Muhammad ibn Ishaq ak Shafii wax na lii daan bu ma génnee àddina ni Yazid ma génne àddina na nga dem sama almuwaar bi wala boog ñu ne Yazid néew fa da ko dénkaane na ngeen dem am na ñu ne Yazid ma nga fa woon loolu xilaaf la na nga dem sama almuwaar yi am na yonent bi man thawbu rasulillah yonent bi ab yéreem ci ay yéreem dama ko lijjanti woon ba am ko ngir tey jii nag nañu ma ko sànge maanaam lii laal sama yaram na nekk yére yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare amoon na yenn ci karaw yonent bi yu ma amoon ak yenn ci ay we yu mu yoon loolu karaw yi ak weyi def leen ko sama bakkan ak sama nopp ak samay bët lii lépp nañ ko def ci man loolu saxaaba yi dañ daan am lu ñu daan jël ci yonent bi ñuy jël ci ay karaw ñuy jël ci ay we loolu mu amul benn problème yonent bi moom léppam barke la léppam barke la léppam lu ñu jël ci moom rek barke Muawiya nag moom feex na ba amoon li daan ni lii bu ngeen ma sangee ba pare na ngeen ma ko defal na ngeen dugal karawam ci sama bakkan yéreem ngeen def ko ci sama kaw ngeen bu ngeen ma suulee nag ba denc ma ci bàmmeel bi fada'u Muawiyata wa arhamar rahimin bu ngeen ba denc ma nag na ngeen bàyyi Muawiya ak ki nga xam ni moo dàq yërëm ci ki yërëm ndeysaan Muawiya foofu la génne àddina bi muy génne àddina nag booba gàddaay gi am na juróom benn fukki at comme ni ñu ko waxe am na juróom benn fukki at Muawiya nag comme maanaam nekkoon koo xam ni ku lewetaay googu nag dëgg yàlla moom siiw na lool sax léegi nag bala ñoo ñëw ci Yazid dañuy wax ñi nga xam ne ñoo génn àddina ci jamonoy Muawiya Hasan ibn Ali jamonoy Muawiya la génn àddina Safiya
bintu Xuyay ibn Axtab soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy Muawiya la génn àdduna Shurayk al ansari muy ndaw soosu mooy ki nga xam ni maanaam siwa bu jógee ak maanaam bi nga xamee ni yéeféer yi maam dafa nekk ab jullit yéeféer yi teekoo naan xañ ko mu naan yàlla wàcceel ko siwa ci kaw asamaan dar koy jox naan dal ko mu naan ñu tudd moom mu kook mooy Shurayk moom it ci jamono yi Muawiya la génn àdduna Amr ibnu Umayya ad-Damri kooku mooy ki yonent bi daan yónni diggante mag Najashi maanaam moo doon bëkkaneegu yonent bi fan muy jëm ca Najashi kooku mooy Amr ibnu Umayya ad-Damri moom tamit jamono yi Muawiya la génn àdduna Jubayr ibnu Mut'im al-Mut'im ibnu Adi papam ab yéefar la woon ci maanaam papam mooy ka nga xam ni ba yonent bi demee Taif ba ñëwaat waa Màkka ni ko doo dugg papam moom moo bocc jaaseem moom ak ay doom daan ni ko ndaxte dafa ne ko damaa bëgg nga garanti ma duggaat Màkka papam moo garanti wante papam wax dëgg yàlla c'est maanaam metti la malheureusement papam nekkul ab jullit wante Jubayr mii moom ab jullit la moom Jubayr mii ibnu Mut'im ab jullit la woon moom nan la tuube moom Jubayr mii day dox di dox ba yàgg dégg yonent bi di jàng ci suuratu Tuur am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliquun am xalaqu samaawaat maanaam alquran ji dugg ko maanaam alquran ji ni mu ko duggee ak balaaxa bi xam nga ñoom dañoo xam alquran dañoo xam lugal arabiya ni yonent bi di jànge ndaxte ku dégg lugal arabiya dégg da nga xam ni yàlla waxee maanaam am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliquun am xalaqu samaawaati wal arda bal laa yuqinuun am indahum xazaa'inu rabbika am humul musaytiruun am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyati mustamicuhum bi sultaanin mubiin am lahu lbanaatu wa lakum lbanuun am tasaluhum ajran fahum min maghramin musqaluun am yuriduuna kaydan am indahum alghaybu fahum yaktubuun am yuriduuna kaydan falladina kafaru wahum almakiduun am lahum ilahun gayrullah subhaanallahi amma yushrikuun maanaam Jubayr ibnu Mut'im mënatula téye boppam ci la l'islam dugge ci xol bi mu daal di ñëw tuub moom Jubayr tamit ci jamonoy Muawiya la génn àdduna Hassan ibnu Thabit nga xam ne moo doon waykatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam Hassan moo daan waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko tagg ba yonent bi génne àdduna mu daan ni wa ma faqada al maaduuna misla muhammadin wa ma misluhu hatta al qiyamati yufqadu ñu njëkk ña mësuñoo ñàkk ku mel ne yonent bi ba àdduna tukki tamit kenn dootul ñàkk ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wayam moo tax daana wax Hassan sa way yi ngay way moo gën a metti ci Quraysh jaasi yu leen doon dóor moo gën a metti ci Quraysh jaasi yu leen dóor daana wax Hassan maanaam défendre l'islam maanaam songal waa Quraysh jàmmarlu ak ñoom ci sa ay way Jibril mi ngi ànd ak yow moo tax Abu Sufyan ibnul Xaaris du Abu Sufyan ibnul Harb ibnul Xaaris nga xam ne yonent bi doomu baayam daf ko daan xas Hassan ñëw di défendre yonent bi di wax ne ala ablig Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha alxafaa'u hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda allahi fi dhaka aljazaa'u hajawta mubarakan barran hanifan amin allahi shiimatuhu alwafaa'u atahjuuhu wa lasta lahu bikuf'in fa sharrukuma li xayrikuma alfidaa'u ndeysaan noonee la ko toppe ba wax ni ko fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi muhammadin minkum wiqaa'u ndeysaan muy ay way loolu lépp da ci défendre yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam Hassan moom yi ci jamonoy Muawiya ci la génn àddina Al-Hakam ibn Amr
al-Ghifari moom it ci jamono yonent bi la génn àdduna Dihyatul Kalbi Dihya mooy ki nga xam ni léeg-léeg Jibril bu mësaan ñëw day jël kanamu Dihyatul Kalbi yonent bi dana xam ni kii du Dihya de Jibril moo jël kanamam ndaxte Dihya dafa nekkoon borom kanam gu rafet moo gënoon a rafet ci saxaaba yi rafet lool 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 ku ko xoolaat ko moom la yonent bi yónni woon ca Hiraql moom Dihyatul Kalbi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ca Hiraql mu yóbbul ko lettre bi moom nag comme ni ma ko waxee Jibril lu ci bëree bëri buy ñëw ci yonent bi kanamam lay indi bu ko defee ñu xam ni waaw loolu xam naa ne benn waaye dafa dara laaj ku mel ne Moussa Dione te mu laaj daani waaw léegi bu Jibril ñëwee yor kanamu Dihyatul Kalbi tasanteeg Dihya di ñëw nag xanaa ko ñaari Dihya mooy am loolu yàlla moo ko doxee noonu bu Jibril dee ñëw yor kanamu Dihyatul Kalbi heure boobu Dihyatul Kalbi du fa sax jege yàlla moo doxalee noonu moo ko defee noonu ngir Jibril maanaam di wax ak yonent bi ci jëmmi doomi aadama ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la kon Jibril fokk pour mën a wax ak moom mën a indi yenn message yi daal di ñëw nekk nit na ñëpp kon Dihya mi moom it ci jamonoy Muawiya la génn àddina Aqil ibn Abi Talib maanaam Aqil mi mage na Ali mook Ali ñoo bokk ndey ak baay mage na Ali fukki at Aqil mi Talib mage na ko moom it fukki at mage na Jaafar moom it fukki at maanaam Aqil ndax ñoo bokk ndey ak baay wala xam wóoruma en tout cas ñoo bokk baay Abu Talib moo leen jur Aqil mage na Ali fukki at Aqil mage na Jaafar fukki at wante ñoom nag Talib moo leen mag ñoom ñëpp a tuub ba mu des Talib boo dégg naan Abu Talib ndaxte Abu Talib papam mooy Talib léegi nag doomam mooy Talib ñu naan ko papay Talib nag mujj la tuub Aqil tuub na Jaafar tuub na Ali tuub na Talib tuubul Aqil mii nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wa ci jamonoy Muawiya la génn àddina Kaab ibnu Malik al Ansari moom it ku ne xam na ko boroom ñooñ yàlla di wax ni wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat kenn ki ñetti ñooñi kenn ki Kaab ibnu Malik déedéet Kaab ibnu Malik ci la waaw Kaab ibnu Malik ci la bokk moom it waykat la woon waykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Kaab ibnu Malik Sëñ Tuubaa mu ngi koy wax ca wayam wa daal ni Kaabun wa Hassaanun wal Busayri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru kon Kaab waykat yonent bi loon waa Madina moo tax Kaab ibnu Malik al Ansari Kaab mii nag ci jamonoy Muawiya la génn àddina al-Mughira ibnu Shu'ba moom waa Taif la moom Mughira mi moom la yonent bi yabaloon pour mu dem ca Taif yàqi xërëm boobu ñuy wax Laat moom ak Abu Sufyan la yonent bi yabaloon maanaam moom ak Abu Sufyan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal pour ñu dem Taif maanaam mabbali toj xërëm boobu ñuy wax Laat ndaxte ku xam Laat rek xam ni waa Taif ñoo ko moom te Mughira ibn Shu'ba Taif la dëkk moom moo ko bam dee moo ko toj mu ànd ak Abu Sufyan ak ñeneen Mughira mii nag moom it ci jamonoy Muawiya la génn àddina Shii kee nekk bàmmeel bee ñuy ziyaare naan Najaf ñu yaakaar ne Ali ibn Abi Talib du Ali de kooku Mughira ibn Shu'ba la Ali ña ngi ko denc ca Daarul Imaara ca Kuufa gee lañ ko denc wante du Najaf Ali ca fa nga xam ne mooy këram foofee lañ ko denc ka ñuy màggal nag ñoom comme ni ko borom xam waxe
Mughira ibnu Shu'ba mii la Mughira ibnu Shu'ba doon saxaabi bu baax a baax moom it doon bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mughira mii nag ci jamonoy Muawiya la génn àddina al Juwayriya ibnu bintul Xaarisa maanaam ñi ngi guddal nañ wax kii rek tam jeex bari nañ Juwayriya moom soxna la ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jaam la woon boo xam ne ba mu ñëw yonent bi sallam jëloon ko muy jaam après yonent bi da koy goreel bi mu goreelee denc ko muy soxnaam kon Juwayriya mi moom it mook Safiya bintu Xuyay ibnu Axtab ñoo bokk ci xilaafa bi ñu génne àddina mooy xilaafatu Muawiya kon ñii maanaam ndaxte day baax ñu wax ñi nga xam ni ñoo génn àddina jamono yi Muawiya léegi nag mu des Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan léegi nag ci Muawiya ci at maanaam Muawiya comme niñ ko waxee laata muy génn àdduna ci la wax ni kon nañu jaayante Yazid loolu waxoon naan tamit borom xam-xam yi loolu wax nañu ni loolu que Muawiya def na loo xam ni waru ko def ndaxte def na loo xam ni dafay indi doon lay doon boo fi jógee rek sa doom mooy toog loolu man ñu ni Muawiya def na wante incha allah loolu Muawiya def na lu baaxam dana fànk loolu ndax loolu nekkul lu rëy lu mu def loo xam ni da koy génne ci diine ci déedéet léegi nag dañuy ñëw ci Yazid est-ce que Yazid compétence na pour am na maanaam compétent na pour nekk coupable na pour nekk xalifa pour nekk amirul muminin est-ce que loolu war naa mën a nekk est-ce que Yazid nee naa du saxaabi ku ne xam na ni Yazid Xuseyn moo gën a yooyu ci mu nekk xalifa mu nekk njiit Abdullah ibnu Zubayr moo gën a yeeyo Abdullah ibnu Umar moo gën a yeeyo Abdullah ibnu Amr ibnu al-As moo ko gën a yeeyo ak Abdullah ibnu Abbas moo gën a yeeyo loolu moom ku ne kenn werante wu ci wante yàlla def na ni moom mooy njiit jeex na Muawiya ba mu ko defee loolu ci charia d'accord ndaxte nit ñëpp d'accord nañu ak Muawiya léegi nag est-ce que moom yayoo na mën na maanaam est-ce que maanaam compétent na pour nekk maanaam est-ce que am na compétence boobu pour nekk njiit Ibnu Kathir wax na ci bidaaya wa nihaaya benn qissa bu ndaw boo xam ne Abdullah ibnu Muti' moom ak ñi mu àndaloon dañoo ñëwoon ci Muhammad ibnu Xanafiya doomu Ali ibn Abi Talib frère Xasan ak Xuseyn la ñoo bokk baay Muhammad ibnu Xanafiya doomu Ali ibn Abi Talib ñu ñëw ci Muhammad ibnu Xanafiya ne ko li ñu bëgg mooy Yazid ñu folli ko te yow fal la Muhammad ibnu Xanafiya daan ni déedéet loolu moom du lu may def du lu may d'accord mukk ibnu Muti' Abdullah ibnu Muti' ni ko inna Yazid ibnu Muawiya yashrabu al-xamr wa yatruku as-salaa mun ko Yazid ibnu Muawiya day naan sàngara te du julli Muhammad ibnu Xanafiya daani ko maa ra'aytu minhu ma tadkur li ngeen di wax de man gisuma ko ci Yazid déedéet mu ne ko wa aqamtu indahu fa ra'aytuhu muwaadiban ala as-salaa mutaharriyan lil xayr yasalu an al-fiqh mulaaziman lis-sunna lii laa xam ci moom mu ne ko yéen de lii ngeen di wax ci Yazid gisuma ko ci moom li ma gis ci Yazid mooy kuy sàmmonteeg julli la ku bëgg yiw la bis bu ne muy foo ko fekk mi ngi gëstu wàllu yiw te tamit day laaj fiqh di laaj sunna taqoog sunna lii laa xam ci Yazid
kon gis nga Muhammad ibnu Hanafiya doomu Ali lii la wax ñu ni ko loolu da koo def rek ngir day ngisal rek Muhammad ibnu Hanafiya daal ni léegi ban gis ku muy ngisal léegi lan la maanaam loolu da koo def boo xam ni da koo def nii rek hypocrite mu ni ko lan lay ragal ci man wala lu mu bëgg ci man ma jox moom mooy njiit kay amul looy wan nit ñi ndax yëpp bu la neexee nga def boo neexee nga bañ a def après mun leen afa atlaakum ala ma tadkurun mun ko yéen lii ngeen di gis nii li ngeen di wax est-ce que yéen a ko gis ñu ni ko li non gisuñu ko wante loolu dëgg la Muhammad ibnu Hanafi ni leen aballahu zalika ala ahli shahada daan ni leen yàlla nangu boobu témoignage yàlla nangu ko yàlla li mu bëgg mooy nga gis nga fekke ndax yàlla mu daal leen alquran mu daal leen di wax aaya bi yàlla di wax wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaata illa man shahida bilxaqi wa hum ya'lamun waaw ñi nga xam ni ñoom dañuy jaamu keneen ku yàlla ñooñee mënuñu leen dara kenn mënuñu leen ram lu dul illa man wante ki nga xam ne illa man shahida wante ki nga xam ne moom dafa teewe dëgg mooy lan mooy dafa gis dëgg gis ko ay ñaari bëtum wala mu dégg ko fekke ko kooku waxum yàlla fekk moom xam na fekk ñooñu xam nañu bu baax a baax li ñuy seedalal na wante dégg naa loolu du ay wax kon gis nga Muhammad ibnu Hanafiya d'accordul ak ñooñu nga xam ne ñooñu ci moom naan ko Yazid kat dañoo bëgg ñu folli ko ak tamit naan ko day naan sàngara kon loolu sànni na ko teg na ndax nee man li ngeen di wax ci Yazid man gisuma ko ci Yazid mbaax laa ko xame Yazid day julli Yazid day laaj fiq Yazid dafa toq ak sunna te gis nga lii ñuy wax ci Yazid nag maanaam man défendre ma Yazid wante dañ koo bëgg a àggal foo xam ni àggu fa ci wàllu mbon téedéet d'accord naa ci ni Abdullah ibnu Zubayr moo gën Yazid Abdullah ibnu Umar moo gën Yazid al Xuseyn moo gën Yazid maanaam Yazid ñi ko gën a yeeyoo ci xilaafa gi dafa bari kooku moom nañ ci d'accord ñun ñëpp léegi nag Yazid jaayante nañu ak moom fekk booba Yazid fanweeri at ak ñeent la am léegi nag foofu lañ koy yemale Yazid biñ jaayante ak moom xilaafatu Yazid foofee insha allahu rabbi ci jotaay bii di ñëw ci xilaafatu Yazid la ñuy commencé wax ci Yazid nan la def ak est-ce que Xuseyn jaayante na ak moom Abdullah ibnu Abbas ndax jaayante na ak moom Abdullah ibnu Zubayr ndax jaayante na ak moom léegi nag ñi ngi dugg si ci beneen pàcc ci mooy xilaafatu Yazid foofu lañ ko yemale kon hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin